li ñu doon toppee tey dafa nekkoon affaire diffamation man ak mën naa wax sax mademoiselle Faye laa koy mademoiselle Faye laa koy wax waaw foofu laa yem ñun ñaar tey bi ñu ñëwee dañ ma defal audition bi ñu paree moom mu ñëw ñu defal ñu confrontation loolu moo tax kii bi yàgg pour ñu boucler enquête bi mais xam naa loolu suma avocat yi ñoo ma ci gën a mën a prononcer parce que enquête mbirum yoon la du ma si bëgg xam fu may tàmbalee ak fu may yem mais li ma mën a wax daal mooy suñu jotaay bii taxaw tey muy ñoom sëñ Assane Mbacké muy sëñ Cheikh Thioro muy ñoom Mara Niass muy Lamiñu Daaru muy ñoom Diop Taïf muy Ndiaye Touba ak mbooleem patriote yi tey ku xool di nga xam ne am na lu am Sénégal loo xam ne mustaam muy parti au pouvoir bu taxaw ci buntu buy toogaanu ci buntu commissariat di régler ab problème